borom mbindeef yi yàlla mi nga xam ne moo digle ñu taxawal julli sàmmwanteeg julli taqoo julli suñu giiru dund di seede na yàlla benn boroom la bu wéet ci ak mboroomam ak ci yàllaam ku wéet la ci ay turam ku wéet la ci ay melokaanam di saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu boroom la di julli ci moom di sëlmal ci moom ak ay sahaaba di fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla ci bu ñu wéetee ak bu ñu wétilikoo nañu wattandiku mooy yàlla gu feeñ ga ak gu nëbbu ga waaye nañu sàmmwanteeg julli di taqoo mbooloo mi di dem ca jumaa ja di dem ca jàkka ji di ko fa defe loolu bokk na ci màndarga yi gëm yàlla màndarga ba ca gën a kawe bokki julli bari na ay ngëneel yoo xam ne mënee su koo lim mooy farata bi yàlla jëkk a farataal ci jaam ñi gannaaw laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ñu ngi ko farataale màkka ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane dem fa boroomam lu jiitu muy gàddaay bokk yi asaka ci madina lañ ko farataale gannaaw bi gàddaay gi amee julli ñu ngi ko farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw bi ko suñu borom woowee mu dem ci kaw la ko suñu borom jox julli yi ci des yépp jibril la ko jox jibril andil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek am na li muy wane day wane ne julli kawe na ndax fu kawe lañ ko farataale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana yónni ay ndaw ci ay barab ci ay dëkk ay réew ngir ñu woote ci lislaam daf leen di wax bu ngeen demee ñi ngeen di woo bu ñu wéetalee seen borom ba noppi nag leen digal ñuy julli julli mooy li nga xam ne jaam bi bu faatoo gannaaw bi mu saxalee na yàlla kenn la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla yónni la liñ koy jëkka laaj ëllëg mooy julli mooy farata bi yàlla tudd ci alquran li gën a bari mooy farata bi nga xam ne ëllëg danañ ko laaj waa safara yéen lan moo leen indi safara ñu ne ñun dey dañ daawul julli bokk yi julli mooy farata bi nga xam ne du wàcc nit fii nga xam ne nit ki mi nga ànd ak xelam du ko wàcc mukk dañ koo digal mu def ko nam ko mane rek donte da ngay egg sax ci yëngal ay bët wala yëngal loxo wala sax yéene ci sa xol julli ñépp la war ki nekk ci këram ki nekk ci yoon di tukki gor ak jaam ak ku ñàkk yàlla suñu borom réyal na lool julli ci alquran yonent bi réyal ko lool ci sunna borom bi subhaanahu wa taala teral na ñi nga xam ne ay jullikat lañu dikk leen ay dikk yu neex mu jagleel leen it ay xéewal yoo xam ne ku dul julli doo ko am borom bi subhaanahu wa taala buy tudd jëf yu baax yi nga xam ne ñooy tax a dem aljanna ba mu ko tàmbalee julli la ci jiital waaye ba mu koy jeexalit julli la ci mujje kon julli mooy màndargam ñi yàlla yónni woon mooy melokaanu ñi ragal yàlla ñépp mboolem lanbiyaa yi ñi nga xam ne ñoom yàlla dafay ne yónni ñuy ay awliyaa di ay nit ñu baax ñoom ñépp julli mooy li nga xam ne moo nekkoon seen takkaay julli mooy li nga xam ne moo nekkoon seen wéttal
borom bi subhanahu wa taala mu ne daana digal ci Isa mu ne sama borom dénk na ma may julli di joxe asaka fii maa ngi dund. Ibrahimu alayhi salaam da daan julli di ñaan yàlla mu xiir ay doomam ak i sëtam ñuy taxawee julli. Muusa alayhi salaam moom it dafa waxoon ne déet benn borom budul yàlla, kon yàlla nee na déet benn borom budul moom na ngeen ma jaamu waaye nag dee leen taxawal julli. lan moo tax ñuy julli? ngir jaam bi mën a am ak boroomam relation bu dëgër nga xam ne dara du dox digganteem ak boroomam. jaam bi dafa mel ni ci julli rek la ko mën a amee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li jiitu muy génn àdduna ci lal bi nga xam ne ci la faatoo mi ngi digal saxaaba yi, mi ngi digal soxna yi, mi ngi digal njaboot gi julli naan leen yàlla ci julli ak lépp loo xam ne seen ndeyjoor ko moom muy seeni jaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam ne ki yaa ngi sàmmanteeg julli juróom bu ëllëgee ci biir bàmmeel, bu ëllëgee gannaaw dekki, julli mooy nekk leer gi nga xam ne moo koy leeralal. waaye koo xam ne kii sàmmloo ko ci biir bàmmeel da nga gis lëndëm, waaye bu ëllëgee boo dekkee it da nga gis lëndëm ànd ak ñooñee nga xam ne ay lëndëm lañu woon, muy ku mel ne Firawun, ku mel ne Haamaan ak Qaaruun ak Ubay ibnu Xalaf ak ñi àndoon ak ñoom koo xam ne kii sàmmloo julli ci groupe boobu ngay bokkal dekki, groupe boobu ngay àndal. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin. yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.